Lat Sukaabe Ngoone Jeey mooy dammel bi njëkk a yor fetal la ko dale ci maamam Amari Ngoone Sobel mi nga xamante ni bu njëkk buñ daan xeex ak yeneen dammel yi ci topp ay jaak lañ daan yor jaak mooy bant yooyu nga xam ne dañ koy xeej ba mu nuroog fett nga xamante ni day am cat maamam Amari Ngoone Sobel ba muy dem Jolof di xeexi ak buur ba Jolof di Leelafuli Fàkk ay jaag la yoroon waaye sëtam bi di Lat Sukaabe Ngoone Jeey moom moo yoroon fetal doon xeex ak ñaari doomi baayam yu nga xamante ni ñoom dañoo amoon ay jam-jam ci xare boo xamante ni doon nañ ko xare moom Lat Sukaabe mi ak ñaari doomi baayam yoo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay moom ak ñaari doomi baayam yooyu baay lañ bokk waaye dañ ne woon ku ami jam-jam doo falu dammel waaye damay ñëw rek ci fetal gi tey xam naa dinaa ñëwaat ci Lat Sukaabe ndax fetal gi benn tubaab moo yoroon gaalam ba mu ñëwee ba gànni gaal mi ngi nekk ci diggante Korosma jëm ñaajo yéen a ngi dégg gànni gaal xam ngeen dëkk boobu bi tubaab bi tollee gànni gaal ni naa wàcc ci suuf daal di dawal gaal gi tuuti waaye bagage yam yoroon ak machine yi mënutu ñoo dellu ca ndox ma mu jaaxle trop mu woo ay nit yu nekk ca Bawol ngir ñu puus ko mu mën a dellu ca ndox ma waaye nag am ñu ni ko am na ku nekk diggante Bawol ak Kajoor muy Lat Sukaabe bari na mbooloo lool jot naa ne buñ ko woowee bu ñëwee ak mbooloo mi dina la génne fii nga nekk mu daal leen di jox fasu naaru góor ñu dem wax ko Lat Sukaabe li ñuy wax rek wërsëg fu na lay jógee ak liggéeyub ndey ndax Lat Sukaabe moomu ñaari doomi baay yooyu noonu taxaw nañ ni ñoom ñooy falu moom du falu waaye dañoo amoon ay gaañu ginnaaw ba nga xamante ni nag ñëw na ba ci tubaab bi mu puus tubaab bi ci fi nga xamante ni foofu la gaal gi nekkoon mu duggaat ci ndox mi bi mu paree tubaab bi daal koy neexal li mu ko neexale mooy fetal bi nga xamante ni wax naa leen ni moom moo njëkk a yor fetal ci dammeel yi bi mu ko joxee fetal yi nag mu ne ko ndax xam nga lii mu ne ko déedéet mu ne ko ci ñi nga àndal ndax mën nga ci wax kenn mu taxaw ne Lat Sukaabe ni ko waaw kenn taxaw ne tubaab bi fetal ñaari tànk yi mu ne ko lii mooy fetal mu jox ko ci téeméeri fetal ginnaaw bi Lat Sukaabe bi mu delloo Kajoor nag mu xam ni jekku na ñaari doomi baayam yooyu nga xamante ni ñoo doon xëccoo ak moom nguur gi ñu dem xare bi ñu demee xare ñoom ay jaag lañ yoroon yooyu lañ doon xeexee comme ni mu leen ko waxee rek jaag mooy xeeju jël bant nga xeej ko bu njëkk loolu lañ doon xeexee waaye Lat Sukaabe ñoom ñi yor ay bant di xeex ak moom muy génn fetal di dóor laataa ñoom ñii agsi ñaar dina daanu mujj gi ñoom ñu daw ni kii nga xamante ni lii mu yor nii ñun balaa ñoo agsi mu faat ci ñu bëri kenn mënut a xeex ak ñoom noonu Lat Sukaabe faloo ci dammeelu Kajoor nekkoon dammeel tamit bu Kajoor doon teeñ tamit ca Bawol kon gars yi dinañ ci ñëwaat incha allah muy Lat Sukaabe Ngoone Jeey aimé leen partagé leen te abonné te ngeen dem sama YouTube Doss foofu tamit mbir yi dinañ fa gën a yaatu ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën ko am foofu